But it will boil. Yeah, this is a Dagger Bopper freestyle, you know. Check it, huh? Ah, for an MC Rap Boy man fala tok bi mbar. Hip hop game bi jox na ma kanam duma tok di xaar. Sa su nek suma list lepay gën di tar. Lerr nañu dagger kek duñ ko list xaar. Fele ci game bi sa su nek fu ngeen Mustafa foge. Job lu bari ligel lu bari day ci fu ngeen toge. Tank gënaa dama ko gëtt het ci fu ma joge. Cho suma xir dam ci kanam boy ngir gaay yu bëgge. Yeah, this is Dagger Bopper freestyle. Lu ndo la lay ñamal ni rek, you know what I mean? It's coming out soon. J'ai brown new freestyle. Comme sound bo xamné bu wara yëngal Gambia la, wara yëngal hip hop bi, wara yëngal game bi. On sait it's all about ego trip. Sound bi ego trip la mo do ñu tré ko Dagger Bopper comme dafa wara tar ni xéx mbéda. You know, xam nga xéx ñago du jeex. Moto duma leen may jamm, you know, comme game la. On sait nga ku ci gis sa bop tamit bul mer wala so mer tamit bul saga. Bul xolo bul xeya bul ma ciow jassé ndax man may jassé bi on sang it's all about hip hop, let's do right thing, you know what I mean? Comme dafa wara saf sapa adap 2022 bi ya boy rap bu su modou na la jongalat na la ñeub ci mbar ba té len di len jongalat comme préwuma pour dara mu séra adap 2022 bi ta ku ko ñëmé tém nañ game, you know what I mean? Nen game rap dafa wara saf sapa tanga jir so nothing going to be easy in adap 2022 bi ya har len ko dé. Waxtu jonne pour mo walen suma jiko tiaay ciow len ram ngeen so sen bop ba ngeen mujj gaday su dara dessul lu du ramul soxlu huma nganday xel mu xudni wesu ten lolo suma weru way rap kasse ngeen ni ote acca yene ko tere neex fi dekk xagne boy musdivi nané cere neex duma len djegal ben yonde xexe njaago du jeex na gembe xonko ciur boy buguma fe gis du weex wana len ko de na gembe xonko ciur danja na danja comme badi yu boy prêt pour conquer everything everything na min te ko ode na game. Nanko game am safa na tanga jir. Yeah, Dagger Bopper, you know what I mean? December 26 Fulal Safe concert. Fulal Safe concert dawle ngeen jëndi ticket yaay dem de dam la ngeen jëndi ticket 75 advance gate $100 bala ngeen dem ba ci bunta bi ne di pousan pool fexel ngeen am ko legi bala la dara di xew ko this year concert bi bari bo narna mo def lu garaw bari wu ma ngay ñew ak yeneen bagage yu garaw you know what I mean har leen ko December 26 sungul bi nak comme November bi la wara gene end of this November la wara gene Dagger Bopper freestyle fi ngeen ko munta amé YouTube Instagram anywhere Bitmate Audiomack yep mu fa yaman dam lay ngeen type jasi bi bari boy Dagger Bopper freestyle da ngeen gis everything, you know what I mean? Bu lay am dara lu ngeen ni gap, you know what I mean? It's your boy bari boy, you know what I mean? Rapper yep I go jige ge wata sir kare je way freestyle bi ne def lu garaw ci game bi freestyle bi dina def lu sig dina ko def ci game bi, you know what I mean? Comme on expecter la fum tanga from jasi bi la, you know what I mean? Comme dañe man moy lolo dama re hip hop di waré ni ñi gene len ci lu ba def len lu bon motax ñu ni comme motax ñu buma def morom wa su ñewé lu ru ego trip bari boyo moy sen jati ge yeman I do the real thing, real hip hop. I'm gonna wanna get in, you know what I mean? I'm out.